voilà maa ngi tudd Amadou Diallo nekk directeur global logistique BTP nekk en même temps président mouvement attaque ànd taxawu Kaolack di rafetlu trop interview bi ndax Titi moom vraiment dañ koy ñaanal yàlla may ko li nga xam ne ni moom la bëgg ci li muy def ci musique bi ndax nit ku am yëg-yëg la si doomu aadama parce que boo xoolee Grand Théâtre daf ma boole woon si parrain yi ma kontaan ci trop nag donc su ñëwaatee fii nga xam ne mooy Ravin mu ne ma parrain yi si nga bokk vraiment mënu ma ko fay xanaa di lancer appel waa Kaolack surtout ñi nga xam ne man fa laa dëkk di wax waa mouvement attaque bi yëpp bëgg naa leen utal billet ñoom ñëpp ñu ñëw feesal Ravin di woo Sénégal yëpp aussi vraiment ñu ñëw ndokkale ko di gërëm aussi As Thiam mon frère parce que tey lii yëpp yàlla ak moom la donc di wax ne Titi nag dafa fu ma teg te fi ma teg aussi man fu ko raw laa ko teg parce que li ma ko yéene man ak yàlla rek ñoo ko xam mais nag li si kanam raw iti bët yaakaar naa ne daal wax dëgg yàlla loolu laa amoon lu ma ci mën a joxe comme témoignage.